mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bi ñu santee borom subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ñaan yàlla ñu yàlla yërëm gindi ñu gërëm teg ñu ci yoon bi mu gërëm musuñu ci xërëm seytaane ak dërëm defar suñu jëmm ba ñu xam fa ñu jëmm ngir mën a defar yeneen jëmm. mbokk yi mën na seen mbokk Ismaïla Diop ñu gën ko xam ci Nimine 5. tey nag incha allah da leen indi lu bees tàq loo xamante ni soxla woon ngeen ko te yàkkamte woon ngeen ko muy benn chaîne bu nekk YouTube bu tudd Jottali Rek. comme ngeen ko déggee jottali rek moo tax a jub loolu lan la ñuy jottali culture religion sport santé événement lépp loo xamante ni xeetu xew-xew la bu jariñ doomu aadama rawatina ñun jullit ñi incha allah dinañ ko jottali ci chaîne boobu nekk YouTube. soo demee YouTube bindal JOTTALIREC jottali rek incha allah dinañ fa jottali loo xamante ni yàkkamte nga ko jot waaye bul fàtte soo bëggee tamit luñ lay jottalil mën nañ la ko jottalil mooy lan ñàkkul sa portable wala sa ordinateur wala sa carte mémoire wala sax benn clé USB boo xam ni dencoon nga ko yàgg na mais amoon na événement bu am solo boo xam ni soxla naa ko soxla nga ko waaye tamit ñii seetaan soxla nañ ko jox ñu ko ñu jottali ko incha allah ba ñëpp jot ci. jotalee ngi sunu xol jotalee ngi sunu xel. conférence podium islamique concert islamique activité islamique activité jeunesse séminaire lu mu mënti doon incha allah dinañ ko jottali. alalu yàlla baa ngi nii ci diine la ñuy ngoy. jottali rek dina seeti borom xam-xam yi nga xamante ni dañoo jàng ba dof ba fees ak xam-xam ci diine ci nasaraan ci adduna ba sax xam-xamu àllaaxira te jóg ñoom dana leen seet ñu génne loolu partagé ko ak ñun ak yéen incha allah. yar ak teggin laanu am jàng rek laanu xam. kon bul fàtte YouTube la jottali rek ak ci Facebook pour l'instant waaye incha allah dana gën a yaatu ba ngay toog ci sa bouquet di ko seetaan incha allah muy jottali rek bul fàtte abonné nag wax naa la ko. jottali ba Paris New York Italie kuréel rek ñu xeetali